su ma ko laalee instant bi laal micro gaa yëpp. micro gaa yëpp naan nar a daaneel. gërëm gi affaire yi jër na waay. non fan la nekk. bismillah sama gars yi ñu ngi dem de boy Lamine boy Lamine waaw kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar mu mel ni ñu ngi tey Guédiawaye nag Balla Gaye numéro 2 moo fi wane woon pour open press yaakaar naa ne gis nañ lim fi def waa Guédiawaye yëpp génn nañu comme ni ko Boy Niang defoon démb Pikine Balla say supporter ak yi waa Guédiawaye ngi nii suñ si mooy 3 wala mooy 4 looy wax waa Sénégal looy wax waa Guédiawaye ginnaaw bi ñu leen ziar bu baax a baax a baax. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant samay ñaari waajur sant suma sëriñ sëriñ Bassirou Bara ñaan sëriñ Taxaw Mbàkke bu yàgg loolu tëwër jabootu waa kër Alaaji Malick bu yàgg loolu tëwër jabootu Cheikh na Cheikh Sadou bu Murid Tijaan Xaadir Laay Ñaseen Baay Laay ñëpp maa ngi leen sant leen gërëm rawatina waa Guédiawaye gi nga xamante ne ñoo bàyyi seen nit ak supporters yi nga xamante ne aussi ñuy bëgg Balla Gaye mais bala maa sori damay am benn appel bu may lancer rek ginnaaw nag lamb mooy suñu cosaan lamb la ñu am mooy suñu fête nationale ñu war a jëm le 1er janvier dama bëgg Macky Sall musul seetaan lamb fii ci Sénégal waaw mais damaa bëgg mu ñëw seetaan si le premier président de la République damaa bëgg mu ñëw seetaan si ak opposition bi yëpp ñu xam ne Sénégal benn la lii mooy suñu fête nationale opposition bi Macky Sall ñoo ngi koy woo mu ñëw seetaan si combat bi te loolu ñun jeunesse bi lamb lañ am lamb lañ bëgg lamb lañ fonk mooy suñu cosaan amuñu lenn lu lamb mais nañu ñëw Macky Sall maa ngi koy woo mu ñëw seetaan si lamb la premier janvier di nuyu suma staff ak sumay encadrement bu baax a baax di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye bu baax di jox wàccuwaayam di ko yokk lépp lu mu bëgg di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm di gërëm suma père Diaw bu baax a baax ndax gis ngeen coono yi bàyyi ma jigéen bàyyi aale nga xam ne suma lépp la maa ngi koy sant di ko gërëm Masata maa ngi lay sant bu baax di la gërëm Babacar Ndiak Amar Gueye Cheikh Mbacke Kabou Ahmed Naar Mbaye Diop Talla Meng Modou Fall Pape Mama Andaw Ndiaye maa ngi leen di bëggee bu baax a baax rawatina école de lutte Balla Gaye maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm monsieur le maire ñu fi jógee Ahmed Aïdara di gërëm Elimane Lam suma xarit suma nit suma lépp vraiment gis nañ coono ñu ci daj rawatina waa Waalo bu baax maa ngi leen sant suma waa dëkk waa Casamance bàyyi mu fenn waa Fouta waa Canaba maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waa Mauritanie suma mbokk chrétien yi damaa bëgg combat bi ñu ñëw ci incha allah damaa bëgg ñu ñëw ci xam ne Balla Gaye numéro 2 woo na leen di nuyu nag supporters yi nga xam ne soo ba léegi ñu bàyyi seen yitte ñoo di seetaan Balla Gaye numéro 2 maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay ñu war a dem le 1er janvier di ci ñaan yàlla may ñu ndam di gërëm mbaru Guédiawaye yëpp ñu fi teew bàyyiwuma kenn du di jaar na fi la de guerre mu ngi fi Ngaaka Blindé mu ngi fi waaw gis nga Jackson mu ngi fi Alioune Seye mu ngi fi Eumeu Sène Junior mu ngi fi Sokosi mu ngi fi coach su Lamine Faye mu ngi fi maa ngi gërëm sama coach aussi tamit gii maa ngi koy sant bu baax te di gërëm gis naa liggéey bi kontaan naa di gërëm Khadim suma entraîneur boxe maa ngi koy gërëm di gërëm waa Kaaba waa Asfa maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di gërëm Guédiawaye gi yëpp nag képp ki nga xamante ne nekk di Guédiawaye yàlla defal na tey nga am succès di gërëm Thiat Seck nga xam ne jaar na fi def dubaaram kon donc maa ngi koy sant bu gërëm di gërëm mbëru Guédiawaye bu ma limee naa jiw Adama Ngom mention spéciale macha allah Adama Ngom famille Ngomez maa ngi ñoom démb la tey doog a ñëw di gërëm famille Sakho yëpp famille Ndiaye maa ngi leen di bëggee di ñaanal jàmm école de lutte bi yàlla defal leen ndam di gërëm Lamine Golo nga xam ne suma ancien la maa ngi koy sant di gërëm di gërëm su ko siin di gërëm Sa Kees mention spéciale
di gërëm Bousse nga xam ne sama xulo waaye sànq ba ñëw xulo lañ ba sonn kon nag vraiment Bousse ñëpp xam nañ ne lu mel ci man jàmm rek laa ko ñaanal bugguma sax di ko gërëm di gërëm liiru jaan suma mag day fanaan ci buntu kër gi yaa ngi dégg aw ma fayam di gërëm aussi tamit booy yi nga xamante ne ñooy fanaan sama buntu kër suba ngoon bu dégg bëccëg aw ma seen fay waa golf sama dëkkandoo yi maa ngi leen di baal wax di gërëm sama famille di gërëm sama famille yëpp bàyyi ko kenn bu ma limee dinaa juum ndax man àdduna ñoo may ñaanal àdduna ñoo may si ak Père Diaw maa ngi gërëm sama mbokku balanta yi sama mbokku saraxule yi sama mbokku bambara yi waa Touba waa Tiwaawan waa Gambie waa Guinée Bissau man ñëpp may ñaanal waa Mauritanie incha allah maa ngi préparé Balla waaw man li ma seetlu mooy xam nga bërki dem la ñu jëlee c'est-à-dire TFM mais biñ la fa fekkee Balla Gaye bu sévère lañ fa fekk Balla Gaye bu tëj boppam waxul ak kenn xoolul kenn wax naa sax kenn te man bu ma la dékkaat micro rek nga wax mais que da ngaa laaj daka ndaar ne doo wax fas sa kanam mais tey damaa gis Balla Gaye 2 boo xam ne dafa firi happiness di fecc di fo di ree diggante bi lan moo fi soppeeku wala combat bi jegeñ bi la wala lan la Balla yëg fi mu nekk nii. non dara soppeeku ndax xam nga ku xam Balla Gaye numéro bi ambiance moo ko moom kaf moo ko moom daa am fu mu war a kafe daa am fu mu war a reetaan yàlla dogal na nag dama ñëw fekk samay supporter fekk samay am di jàmm moo war leen a bëggal te dama leen di bëggal ci moment bii nga ma fekk nag moo war leen a bëggal ci nga ma fekk moment bi nga ma fekkoon foofu du yoon wax dernier xare ba dara la woon yàlla dogal na nag xëy na antuwul mais nag ñoo naa fekk samay supporter ak sama am di jàmm maa ngi leen di bëgg di gërëm na waa GFC bu baax a baax ay yi fi ñëw ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm yaa ngi dégg ngaa ko blende moom c'est mon ami personnellement moom borom baax la dañuy jokkoo dañuy am jàmm géej waay la dëkk waaw moom du ngaaga te du ngaaga blende mais ñoo far mais tey defe naa fi mu nekk nii nag ay fan yu néew a def si sa combat ak Balla ak ki nga xam moom mooy Boy Niang Boy Niang numéro 2 dégg nga démb déclaration bi mu def kera seen face à face ñëw loolu ne na daa am lu ko téew waaye démb tontu na ci loolu leeral na ko mais na yaak moom la mu la waxoon ba tey jugu ci bu dee daa am loo ko guuxal bu ginnaaw maanaam bu dimanche boo mënee jël ba kanam na nga ko jël ndax moom bu mënee jël sa bos du ko jël maanaam da koy jël. waaw maa ngi gërëm Demba Ka bu baax a baax. waaw. waa KPE maa ngi leen di gërëm baax di sant leen gërëm di gërëm Aliou Sall aussi tamit maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm vraiment di gërëm Malick Gakou di suñu mag suñu kilifa ak Nene Tall. waaw yow micro baa ngi koy gërëm bu baax a baax. waaw man nag Babacar Lamine. waaw. lamb kenn ñaanu yàlla jël bakkan kenn xam naa ne bu dee bakkan yi moom xam naa duñu bëri ginnaaw papaam wax na bu ñu bëree 5 minutes te daanuma ñu jël bakkanam moom bu ñu naree jël bakkanam aussi tamit day métti nañ leen defal ñaanal leen nañu ñaanalante jàmm ñaanalante loo xamante ne moo am solo moo am njëriñ lii liggéey la liggéey boo xam ne kenn ku nekk da ciy teel am lu mu jël yóbbu ko ci kër ay bakkan soxlawuñ ko foo la kafree te incha allah bu neexee yàlla bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan te sax bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan man nag li ma bëgg man loo bëgg duma ba daan da nga koo bëgg duma daan nga duma booy na pare daan dama koo bëgg a duma ba pare daan dama koo bëgg a duma daan ko man nga lool dama koo bëgg a duma ba pare daan ko booy nag ku ñuy duma ba pare door a daan la dama koo bëgg a duma Babacar xanaa yow yaa ngi may déggoo déggoo ma maa ngi lay dégg dama koo bëgg a duma daan ko aywa maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Balla ñu ngi boo xamante ne comme ni ma ko laajee dem rek noonu laa la ko laajee wala noonu laa la koy laajee depuis combat bi taxaw ba léegi dafa am engagement boo xam ne dafa ko jël ci combat bi ànd ak détermination bu mu sëkk bu ngeen tase moom ñu jéem a heurter sa sensibilité lan ngay dalal ak sa xel supporter par rapport ak Boy Niang ñi nga xamante ne moom lay waxee minimiser say qualité comme ni nga ko waxee parce que bu ñu gisee bu defee jàngat ci ay waxam jàngat moom lañ loolu lañ mën a gis minimiser say qualité di sa sensibilité maanaam benn Lamine lay tase lan ngay dalal waaw man li may wax rek xam nga àdduna moom c'est-à-dire gis nga wax sa mbaaxu waaye yàqul dara sa mbaax man dama ko may sens ñaari defet la tegale maa ko may sens amul lépp loo xamante ne rek bu may wax moom bu may wax na ma waxal lu baax ak lu rafet moom dafa war a respecté jox ma cër
bëri naa fi mbër bu ne mais li ci am solo xam nga mooy lan ku ñu may sa sens da ngay réglé te yem te xam ne dañ laa may sens. palmarès boole wuñu victoire boole wuñu kase boole wuñu xam nga la moo ñu boole bëgg a bëgg amateur yi moo ñu boole mais du dara laam moo ñu boole amul lenn. pour mu respecté la lan ngay def. non soxlawu ma mu xam moom bu ma respecté mais bu bis baax dama respecté loolu maa koy liggéey maa koy jëf. Babacar ba pare am Balla Gaye numéro 2 démb dañoo seeti Boy Niang maa ngi nuyu le premier magistrat de la ville de Guédiawaye tey Babal Arsenal waaye Balla Gaye démb dañoo seeti Boy Niang numéro 2 ñu gis ko mu xaw a ñu quoi ci combat bi ñu bëgg suñu micro laaj ko nee na dafa pare pour jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2 dafa bëgg xoos combat bi ak yow dafa bëgg jàkkaarloo ak yow ci xeex bi dafa bëgg jàkkaarloo ak yow ci bëri est-ce que Balla Gaye numéro 2 pare na pour xoos combat bi ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang ndax premier kàddu gi mu njëkk a wax mooy day may ba Balla Gaye une minute bu Balla Gaye une minute mu dem bu dem ba ci yàgg changé li nga xamante ni mooy communication est-ce que pare nga pour xoos combat waaw mais xam nga lamb moom lamb li jëppal solo mooy ku jël avance di nga bëri di nga xeex loolu jarul laaj bëri ak xeex lañ wax waxuñu bëri simple bëri ak xeex dana xeex wala dana bëri moom na ngeen ko doon laaj question bu am solo mooy est-ce que Boy Niang mos ngeen koo gis mu jàkkaarloo mbër am njaay joxol jóob c'est plus important mooy loolu am njaay jox jóob mosoo leen koo gis ah kon am na yoo xam ne nit bu koy wax da day nax boppam ay lu ma ko guuxal moom xanaa ñëpp ko guuxal moom lu ñu wax mu ne li ma guuxal moom moo xam moo guuxal àdduna bi yëpp yow combat boo am ñëw dañ laa guuxal te yow bu abi sifflé doo def li la wax xam nga laa koy xamal na préparé lu bees li muy doyal ma ñëw ma defaral ko loolu moom solo te bu mu daw génn saako yi te bu mu daw dem syndicat Balla alma ba alma jërëjëf Balla maa lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. Babacar démb dañu ko ñu jëli ji ko nee na li mu sekk ak yow dina ko def mooy nee na dafa bëgg combat bu diiree ngeen di ànd di nàcc di faju ji di dem di ñëw nee na loolu mënoo cee mucc te dina ko def ak yow surtout que yow ngeen ànd dem àddu ñëw parce que mosoo ko ñëw. xam nga dem solo mooy ni ma la wax rek laa wax mu sa taxaw am njaay joxal jóob man boo waxee say wax du ma la comprendre man question yi laa koy waxaat bu mu ñëwaat papaam dafa taxaw ne 5 minutes. waaw bu bëri man daanu waaw joxe bakkanam bal na ci mu ñëwaat def première signature neewul ci suuf de papaam dafa baax moom 1 minute fu ma nekk man mu fekk ma fa duma ma daan moo ko wax waxaat amul gor ca wax sportif au niveau nga sport am doole am fit loo wax da nga koy def man nag ci leen koy waxee 1 minute yooyu ma may waaw dinaa ko xaar bu ñëwul fu mu nekk ma fekk fa duma ko daan ko ñibbi Babacar alma Balla Gaye numéro 2 ñu ngi leen félicité gis Guédiawaye ñu ngi àndee topp sa ginnaaw gis mbër yi nga doon mën a xeex yëpp dañ la jël yow da ngaa dugg seen gàddu duma leen gaan leen te dañoo gis combat bi waxoo ci wax xeex lu wax da nga naan mbapat adversaire bi toll wala da ngaa jàpp ni bëri boo la mën a génne ci combat bi. xam nga nag yéeg léeg-léeg dama yaakaar na ngeen di bëgg a fàtte Balla Gaye numéro 2 lu mu def ci làmb damaa bëgg ngeen di bàyyi xel loolu c'est pas n'importe qui ci làmb loolu yàlla def na ko man seetaan ngeen sama ñaata combat man musuma xam palmarès su Boy Niang yàlla xam na loolu mais jour bi nga xamante ne dama seetaan palmarès am ak sama palmarès tu m'as décidé vraiment je suis désolé mais tu m'as décidé xëy na nag bëgg koo may sens rek ak bëgg koo may xaalis moom bëri moom ak lu amateur yi bëgg
duñu benn ci dara. du ngeen benn ci dara. duñu benn ci dara. te boo gisee li nga xam ne lu waral mbapat bi lu waral nga ni mbapat. non c'est moi le plus fort de tous les leaders. macha allah. loolu yàlla def na ko. maanaam yàlla def ko c'est moi Balla Gaye 2. waaw c'est moi Balla Gaye 2. merci je suis plus fort de tous les leaders. merci beaucoup. jeex na ma jeex na jeex na. Balla Gaye 2 maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm di ñaanal sa adversaire jàmm. amiin barke Sëñ Tuubaa. Balla Gaye 2 ñu bari dañ doon wax naan Balla Gaye 2 amul état de forme tey ñu gis Balla Gaye 2 ak ni mu mel nii. macha allah ak ni mu mel nii supporter yi. macha allah tey lan nga ñuy wax le premier janvier loo mën a jëflante sa adversaire sa état de forme bi ngay di tubaarkàlla macha allah. waaw liggéey la rek xam nga liggéey boobu yëpp mooy boo respecté say encadrement. membre yi waaw après. respecté say supporters. respecté say am di jàmm. s'il te plaît respecté say supporters. respecté ñi lay ñaanal respecté ñi ngay àndal. man toog di nelaw waruma. déedéet. lépp lu may def fulla ak fayda laa koy defee ak jom ak ngor ndax damay kilifa yi topp sama ginnaaw damay ñaanal di sonn ci man liggéey ba dee te li ma leen waxoon démb tey